aouzu billahi min asheytan rajim barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yéen ñii seetaan ci biir réew mi ak bitim réew seen chaîne bii di mbaarum xasida yi TV chaîne bi nag tey ñëw na ci këram ndax mbaarum xasida yi bu tàbbee ci daara yi Baye Niiss Mbaye dugg na këram Baye Niiss Mbaye nooru daara yi ni yaakaar naa kenn dootu ko laajte biir réew mi bitim réew ñëpp ko xam muy suñu baay boo xam ni suñu baay taalibe la di ko jëmm joo xam ne boo ko ne jàkk xam ne xasida yi sol na ko leer ba mu fees dell waaye mu def fi barab boo xam ni mboolem barab boo fi gis mën nañoo wax ni ci barab bi lañ koy royee muy barab boo xam ne li fi nekk ci ay nooru daara ni nekk fi ci ay kaamil alxuraan nekk fi ci ay xasida kenn xamul lim bi ñu bëggoon nag ànd ak moom ci waxtaan wu tënk woo xam ne entretien la ñuy def ak moom ngir mu laabire ñu maanaam cosaanu barab bi Baye Niiss barab bi nan la dikkalee ba tey jii nga mën a def lu toll nii ci diggu Touba gi nga xam ni li Sëriñ Touba gën a bëgg muy alxuraan ak xasida dafay fees dell barab bii lañ lay laaj nan la dikkee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu barke maam Sëriñ Ba Diène barab bi moom li fi indi lii lépp moom sëriñ bi la ak liggéeylu gum ñu liggéeyloo gaalu gu weñ gëlee ngay seen ci laa njëkk a tàmbalee denc ay xasida sama woy juru góor woy juram moo ko moomoon nga xam te ne bu Musaa jógee Kajoor wala Musaa jógee fu mu mën dem ku saas wala jëm ci Sëñ Tuubaa lu mel ni gàmm moom la daan yore bi mu génnee àdduna sama woy juru góor moo ko yore bi mu génnee àdduna man bi lañ ko jox nga xam te ne maayi bu naafi bi ma ci njëkk a def ñetti dërëm lañ ma ko jëndale ñetti dërëm loolu yàgg na nga xam te ne ku ñuy wax Baye Mor Mbaye moog sama wajuru góor ñoo bokk benn baay booba ñu ngi ci daara yi Sëñ Abdou Khadir Jaxate di fa jàng alxuraan man ak ku ñuy wax Maajo Mbaye ak Ibrahima Mbaye ñun ñëpp ñoo bokk baay suñ borom dimbali nu daara ji la fa nekk ëpp na juróom benn fukki nit nga xam te ne bu ñu toogee ba timis ba julli ba noppi sëñ bi moo bindeen benn maayi bu naafi wu jox na ko nga xam te ne kenn dañuy def kuréel kenn tafu bi mu tafoo day yëkk bu ne bismillaahi bala ñu daal ni yëkk bala ñuy daaneel mu ne yan mënu xaay nga xam te ne noonu lañ ko jàng ba ci sallu salim alal mutalim wa kulli yaasim bi leen di ay benn bis ñu julli ci àjjuma ma ànd ak moom ak sama benn xarit mu ngi ci Amérique ñu koy wax Motlo bi ñu jëlee àjjuma ba noppi ñu ñëw ba ñu génn ci jumaa ji boobu jumaa ji niir waru ko escalier yi boo wàccee da ngay jàkkaarloog dër bi bu sëñ Moussa Bassir muy kër Sëñ Tuubaa gi tey nga xam ne da ngay gis monaat suppame seeg carotte yeeg ñu seesuwaan yi ñu fa daan bay rek ñu ñëw fekk menn mag moo xam te ni day wecceeku ci ay xasida mu lal benn saaku ba saaku sumul la woon la tudd ndax sumul bi ci nekkoon booba maanaam mu lay sant naag moo ko daan wax léegi nag moom bi la ca nekk ba mu jeexee la ko xotti lal ko teg ci xasida yi ak ñooñu nga xam dañ leen daan di sax naan jigéen ji wàññi dépense ak nii la ñuy def sa bopp ak yooyu nga xam te gërëm lañ ñu ko daan jaaye boobu nga di ko xool nii léegi nag mu yegg si ma ne ko bàyyi jëndal ñu fi maahi bu naafi ndax benn lañ ci am ca daara ja te kenn koy yore bu ko defee bu waxee baat bi ñu yëkkati ko bala moo daanal waxaat ba ci tege mu daal di ma jëlal benn ma daal di jël benn mu daal ma ne ko jëndal sama xarit benn ma doo jël benn moom mu ne ko jox ma benn mu yëkkati fukki dërëmi kii jox mu delloo ko ab dërëm ndax ñett boo ko seetee juróom-ñeent bi mu ko delloo dërëm bi mu jox ma ko ma jëndee ko tàngal bu ñuy wax tàngal kooba ci ab pot weñ la daal ne am ñax ne ca biir tàngal bi mel ni aw feer nekk ca biir di weex tàll rafet ba dee nag bi ma ko joxee ma daal koy dam ak sama bañ jox Modou Lo mi ma àndal bi ñuy jox ba ñëw ba tolloo ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor booba daara jàngi téere ci fenk mu ko sëñ Abdou Khadir Jaxate mu daal ni dem leen nag ba ajumaat nii la barab bi sosoo ma nekk ci léeg-léeg ma am benn léeg-léeg ñu indi léeg-léeg ma am benn léeg-léeg ma jënd léeg-léeg ma am benn ba defal ab néeg ñu néegum ñax ñu nekk ca néeg moom ñu bari xam nañu
ba yàlla def ma def ci 1111 Nour day yoo xam te ni Talla Diagne moo ko daan mool di ko fi indi di ci ñu koy wette mooy Nour day yi ngay seen yi ñu bëri booba Talla Diagne ko daan jëlee Israël di ko indi lu ma musa am rek ma daw def ko ci képp koo xam te ne xam ne sama bëgg itam dana indi Nour day bu mel noonu di ma ko indi ndax booba moom rek moo ko fi moom néeg bi jekki-jekki daal di doo lakk bi mu lakkee ba jeex tàkk daa leen ñi doon root di indi fekk na booba robinet bi xelliwu baaj bi amul ndox benn bi doon 2 fukki litre fi nekk ci la ñu xelli di bëggee añ bëggee raxasu bëggee naan ma xam ne kon lii li lakk néeg bi borom a ko lakk ku yanu sa paano ma leen képp koo xam te ne fay nga ko yàlla boo gisee Tuubaa yow ndax ki nga xam te ne moom lii moo ko lakk su ma dee liggéeyloo dana ma ci delloo su ma liggéeyloo ma seeti leneen yaay fi ma toog maanaam bi nga xam te ni bale na ñoom Ibra Gueye ñëw Ablaye Cissé Ablaye Fall ñoom ñëpp gaa ñi daal di daanu Abdoulaye Touré ñu daal di ñëw jàpp ci néeg bi Fallou Ndour àggale ko ma xam ne kon sëñ beeg maay liggéeyloo waat ma daal di tàmbale daje yére yi di ñëw xasida yi di ñëw ñoom ñëpp ñu daje fi ba mu taxawaat waaye defuñu ko nag ngir maanaam ab tiitar wala di ci woo kenn ndimbal wala ñu ci kenn ku ñu ciy naw noonu amuñu ko ndax borom Tuubaa rek moom la ñu war a naw moom mi ñu war a naw nag moo ko fi dajale ma nekkal ko fi xabit ni maanaam Cheikh Issa Diène moom kàttan Diène bii defuma ko feneen ma reyante ba def ko fii ndax ñeneen ñi nga xam te ne ay dongo la ñu ngi koy def feneen ci seen i kat waaye man maa ko defal Cheikh Issa fii nga xam te ne bu ëllëgee buy laaj jëf yi bañ xam te ne toog na bañ koy fekk ñu yóbbaaleel ko lépp bu demee bu ñu geesoo dañu xam ne lii ab liggéeyam waaye doonul njàmbaar goo xam ne doonul njàmbaar la li may wax nag mooy jàpp benn fonk yëpp nan jëfe digal bàyyi tere nan defar jikko yi ba noppi ngàbb jikko yi lépp lu ñu ñaan yàlla dan nu ko may asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ndeysaan Baye Niass Nourou Darayni am na solo ku ne dégg na kon taarixu bi barab bi nga xam ni barabu Baye Niass Mbaye Nourou Darayni lañ koy wax nekk fii ci Njenne muy ndamul maam Cheikh Issa Diène waaye di ndamul ndongo yi maam Cheikh Issa Diène yëpp kon nag Baye Niass dafa mel ni ñaareelu question bi sax da nga cee far dugg mooy soññee bi war ci suñu diggante ak xasida yi nañ lañu war a jàppee xasida yi nañ lañu war a taxoo xasida yi ba mën a jëriñ ci xasida yi waaw xasida yi moom li ma wax rek mooy jàpp benn bu noppi fonk yëpp ndax da nga gis koo xam ne tey mi ngi ci Nour Darayni boo koy wax mu ne man du ma jàng lu Nour Darayni déedéet ma fàttali bis rek ngi fi tey si nga fi yeneen a nga fi kon boo déggee jàpp benn fonk yëpp maanaam boo jëlee benn it bi nga xam ci di nga ne bu mu la tee nekk kay jërees am na ñoo xam ne yii xas féetal boo nee baax ñun la ah man de sawaay bii rek laay jàng déedéet ndax lii kii gis ci bii ba ne ci moom nga gis ci sa bos ba ne ci waaye itam gis it nit maanaam xasida goo xam te ne teral na nit boo xam te ne leer ni teraanga ju rafet la ba ñëpp teg seen bët nga bàyyee ba nga nekkoon daal ni xaaral nan daal dans seeti Nour Darayni ndax gis naa bàyyi nit léegi mi ni mel ak ci lépp Nour Darayni ko defal mu ngi mel ne soow moo xamante ne meew moo xam te ne da nga ko rat ci nag bi def ko ci sa gëlége teg ko nee rataat weneen nekk ba teg ko nee li ngay jëkk rat nag foo ko rombee yëngal ko du way ba asamaan sa meew dong lay doon waaye bi nga xam te ne kenn laalu ko ba mu ne dégg bu asamaan sa tey boo dikkee soow lay doon yëngal gi ñuy yëgal bee moo tax wooyu kon nag kenn ku ci nekk ga nga jàpp na nga xam ni rek maanaam loo ci bëgg Sëñ Tuubaa rek Sëñ Tuubaa nga dana la ca fekk waaw ñuy ñaan suñu borom nag dafa nu xéewal saxandatu daay di Nour Darayni waaw lii nag moom doonul loo xam te ne lu ñuy tiituroo wala ñu yor kenn yow sax laa ko nangul waaye keneen ku yàlla bind ko lu musaa ñëw lanka laay def ba def ñaaj waaye taalibe Cheikh Issa Diène nga may taalibe Cheikh Issa Diène nga yëgu ci maam Cheikh Issa Diène yor néeg bu mel nii te Tiwaawoon ma di fa ñëw di ko gis mu yekk lool rafet lool ñu lay ñaanal yow nga yëkkatiku te koñ boobee ba xam ni kenn taalibeem jenn bi fi romb wala taalibe bi xam ni kenn Cheikh Issa Diène kon ñun lii lay mooy suñu liggéey ci Serigne Touba waaye wutuñu ci dara kun ci xam wala kun ci def dara wala kun ci laaj dara waaw maanaam barab bii moo jur barab bee ca Tiwaawan ndokk bi nga xam ne lépp alal Cheikh Issa Diène ndax barab bii ñëw gu moo fi ñëw xemmem ko moo tax ma yéene sama xol ni war naa mën a defal Sëñ Tuubaa ca Tiwaawan tamit barabu xasaay kon barab bii moo jur bee waaw kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax di la gërëm bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom mu yàggal la fi te wéral la waaw maanaam maam Cheikh Issa Diène mi ngi laaj naa ne gone yi ñun gone yi nga xam ne dañoo bëgg a jëlee ci xasida yi ban yoon nga ñuy tegtal ñu jaar waaw moom topp mag ñi rek
fa nga xam te ne fa la doon jaar ba yegg si bi maanaam buñ fa jaaree bañ a jaar rek dana nu fekk si waaye nag képp ku ci yor sa yoonu bopp itam defe ni mën na laa jàllale booba yaa ngi nax sa bopp waaye ki nga xam te ne leer na ni moom yaa ngi ko gis muy dox ci yoon ci am na lu ko xasida gi defal kookee taqaloog moom di ko laaj wala dara wàññiwul dara waaye gune yi léegi am na ñoo xam te ne képp ci téye sa téere boo ko kiyee rek boo ko fekkan mu toog boo ko jox loxo sax yaa koy fekk waaye du jëralu la jóg te loolu amul benn njëriñ ndax ki la njëkk ci yoon wi moom ba dox ci yoon yi xam na fi ndékki li nekk xam na fi añ bi nekk xam na fi reer bi nekk boo wëlbatikoo nag defe ne yow maanaam àgg nga foofu ba weesu ko ci yow ñun ñi nga xam te ne ñooy soññe tàmbalee guñu kon booba yaa ngi nax sa bopp kon góorgóorlu leen yéen gone yi ci jàpp xasida yi te li may wax rek jàpp benn fonk yëpp nan defar jàpp benn fonk jëfe ndigal bàyyi tere nan defar jikko yi ba noppi nga bu jikko yi képp ku ñu gis mu xam ci xasida yi nekk la ko ci yàlla defal naw ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa ndax teraanga nga xam te ne moom la ko ci sëñ bi defal maanaam nit mënu ko dindi waaye da nga gis loo xam te ni nit da ko yor ba noppi nga bëgg koo jëlee ci moom wékku ko sab xarit di ko dooleel nga xam te ni kii li mu yor boo sañ tey du ko fanaanoo kee nga koy jox kooku nag yàlla joxu ko loolu nag moo fi bari lool yéenante wuñ jàmm nga xam te ni maanaam buñ ne diw nga ne xanaa du diw nangam teg ko sa loo xam te ne leer na ne yow xamaloo ko dara loolu yi nañ ko teg ku bëgg a jëriñ ci xasida yi nag moom da nga jàpp sa njàmbur li ñu la wax ci nit gëmal boo ko gëmul nga téye sa njàmbur toog ne teg ba na xam ci moom dara waaye ku ñu wax nga ne xanaa du diw day dóori martu rek martu yoo xam te ne fañ koy dóor moom rek lu baax la su ma ko xaman ñaar téeméeri kilo bi laaj ni ko rël Baye Niass Nourou Daani la ñuy wax kon Nourou Daani moom loolu ci mën a baax waaw Nourou moom maanaam doon na loo xam te ni moom li ma leen di wax sëñ bi rek ñun dugg biñ ci dugg mooy li ko sëñ Tuubaa dugg am ci maanaam yi ma daan jàng dafa bari mënu ma ko bokk di lim lépp di ko wax ndax maanaam asma al badrin laa daan tëjee moo mosal jàng waaye am benn bi sëñ xaabaan moo ma ni maanaam badar bi moom na nga ko moytu mu jox ma Nourou Daani ma nekk ci Nourou Daani maa moom xam na ci dara moom lii may wax doomi sëñ Fallu ci sëñ xaabaan Mbàkke ñëpp ko xam ma nekk ci ak Nourou Daani ba suñu borom lu ma ci am rek xam naa ni moom moo tax ma am ko ci ndax moo ko yëkkati ko jox ma di muy mbindum sëñ Bousso ma nga xam te ni mooy mbind mu sew ma ñu koy jàng di ko jàng ba suñu borom di indi may jàng di jàng moom defal ma ay xéewal ba ma tudde ko doom tudde Ahmadu moo neen taaraan seen doom waaw soxna moo neen ak Nourou Daani ñëpp ñu ngi fi loolu nag moom mënu ma ci réer moom daal xam naa ni mooy fas yoo xam te ne moo jógee moom laay wax du teet yeneen mbub yi ci des dama ci nekk ndax usboo yaat baa ngi ne sëñ salaama ko diiru fanweeri at nangam maa ngi koy jàng ndax Sëñ Tuubaa moo wax képp koo xam te ni xasida gi yaa ngi koy jàng fi nga koy jàng xéewal dana fi wàcc ba génn kër gi dem ci geneen kër koo ko jaaxaan ci piliyaan ba muy jaaxaan nee na boo ko àggan laaj ko ne ko xéewal yi waay foo ko jëlee nee na du ko xam dafa jege fu ñu jàng xasida xéewal ak barke àgg fa moom si xamul la ko sëñ salaama ko bind boo ko xoolee kon de xanaa Baye Niass li sëñ Mountakha waxoon ne Nourou Daani moom am naa ci firnde waaye yow itam Nourou Daani tamit am nga ci firnde alhamdulilah kon nag ñun sant nañ yàlla tey ji bi nga xamee yëkkati nga Nourou Daani ñu jox ñu ko kon nee nga yow suñ xaban moo la ko joxoon tey ji nga jox ñu ko te ñi la xam ñëpp xam na ne yow moom joxe Nourou Daani moo gën a jafe ci li nga def ko suuf kon nag alhamdulilah rabbil alamin tey jii ñoo amee taw fi nga yëkkati Nourou Daani jox ma ko ñu ngi lay sant bu baax Baye Niass Nourou Daani di la gërëm bu baax di ñaan suñu doom gën la fay yàggal gën laa wéral ab sag nga ci yoonu murid bi yëpp rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo bokk waa Kër Maam Cheikh Sa Diène rawatina ñi nga xam ne dañuy dund xasida yi képp ku yoru jukki wala nga koy yëkkati ab sag nga ci moom kon nag ñu ngi lay ñaan suñu borom yàggal la fi te wéral la kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi li mooy entretien bi nga xam ne moom lañ indiloon tey jii fii ci Touba ànd kook suñu baay bi nga xam ne mooy Baye Niass Mbaye Nourou Daani di ñaan suñu borom mu defal ko jàmm ak xéwal sutura asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu